Mouhalim Info ñu daal di ko yóbbu woon ca kaso ba depuis lu ëpp rek ñaar fukki fan moom mi nga xam ni moo yor rek communication bu Pastef Touba daal di nañu koy bàyyi ginnaaw rek ba nga xam ni daal di nañ koy yóbbu ca kaso le 23 mars bi ñu génn ki ko defoon loolu nag des procureur bu Diourbel ginnaaw rek ay kàddu yoo xam ne nee nañ daf ko yëkkati woon mu nekk ay kàddu yu ñagas daal di koy teg ci kaw Moustapha Messere waaye rek ak menace de mort ki nga xam ne rek moom moo yor communication bu Pastef Touba daal di nañ koy bàyyi ci lu amul nag benn condition. tribunal grand instance bu Diourbel daal di nay rek joxe ab dogal tey ji alxames ci suba gi ci mbirum Babacar Sarr ginnaaw rek bi mu defee lu ëpp ñaar fukki fan fële ca kaso moom mi nga xam ne ab jàngalekat la di jàngale rek li nga xam ni moo di histoire géographie fële ca CEM bu Mbàkke 3 moom mi naka rek daal di nañ koy wax ni rek li nga xam ni doon nañ ko toppee defu ci dara rek ba tax na rek ñu daal di koy bàyyi mu daal di delluwaat rek ci ak njabootam ngir fàttali leen nag mbir mi rek mi ngi commencé ci ab plainte boo xam ni Moustapha Messere moom moo ko déposé woon ci weeru février wi ñu génn moom Moustapha Messere nag mi ngi bokk rek ci parti Rewmi bu Touba li taxoon mu déposé plainte boobu rek mi ngi doon wax ni Babacar Sarr daal dafa doon yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko teg ci kawam jaarle ko nag ci rek ab système informatique. ba tey ñu fàttali leen ni Babacar Sarr chargé de communication Pastef Touba ñu wax ni rek dafa defoon ab déclaration ci ab groupe WhatsApp di wax ni daal c'est Messere di waajur ci Moustapha Messere nekk ab membre bu Benno Bokk Yaakaar moom mi daal rek dafa am ñaari mbir yoo xam ne rek affaire mœurs la yu ñu ko doon toppee ba tax sax ñu daal koy génnee dëkk bu sell bii di Touba ngir nag seetaan ab dërëm moom Moustapha Messere rek dafa daal di rek porter plainte après ñoom ñaar ñii rek enquêteurs yi yu commissariat spécial bu Touba daal di leen di diglu ginnaaw ba nag dossier bi ñu daal koy jël daal koy jëbba rek li nga xam ni moo di parquet bi sous forme de renseignement judiciaire ci ginnaaw bat ci le procureur rek daal di joxe ab dogal ngir ñu daal di jàpp Babacar Sarr daal di ko koy indil Mouhalim Info Samil Al Nouroussi bu Pastef ginnaaw rek ba ñu dëggalee tuuma yi ñu doon teg ci kawam daal di nañ koy bàyyi moom mi nga xam ni moom moo yore rek communication bu Sen Patriotique commune bu Tivaouane di wuyoo ci turu Samil Al Nouroussi daal di nañu rek dëggal tuuma yi ñu doon teg ci kawam waaye ginnaaw ba nag ñu daal di koy bàyyi daal di koy placé rek li nga xam ne moo di contrôle judiciaire ginnaaw bi nga xamee nag moom mi ñu ngi koy toppee li nga xam ne rek moo di menace de mort gu jëm rek ci wàllum wax waaye tamit di menacé jëmale ko ci wàllu violence ki nga xam ne rek moo di général Moussa Fall ba tey seen web di xam ne ni rek Al Nouroussi mii daal daf doon rek dal bu baax a baax ci kaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar rawatina nag ay membre yu APR waaye moom mi daal bàyyiwul rek yi nga xam ne moo di commandant de la gendarmerie nationale ci ay attaque yu mu doon def ginnaaw rek enquête bi nga xam ni BR def na ko muy brigade recherche bu Thiès moom mi daal daf doon rek dal ci kaw Moussa Fall mi nga xam ne moo jiite division Moussa Fall général de division Moussa Fall doon ko nag jaarale ci li nga xam ne rek moo di réseaux sociaux yi ki nga xam ne ba tey moom moo jiite rek cellule bu communication des jeunes patriotes Sénégal bu teewoon moom mi daal dafa joxe woon ndigal rek ngir ñu dal ci kaw kër ki nga xam ne rek moo di Moussa Fall waaye daal dal rek ci kaw ak njabootam Mouhalim Info ba tey dañuy dem rek ci géej gi ñu wax ni lu toll ci ñeenti téeméer nit ak ñeent fukk ak benn daal di nañuy ñàkk seen bakkan ci Méditerranée bi entre janvier ak mars ñi xamle loolu nag di OIM ñu wax ni daal lu toll ci ñeenti téeméeri nit ak ñeent fukk ak benn ñoo ñàkk rek seen bakkan ginnaaw boo xamee ni ñi ngi jéem a jéggi géeju Méditerranée gi muy géej goo xam ne rek dafa nekk ci diggante Afrique du Nord ak Europe waaye ñooñu nag dañu doon jéem a jéggi géej gi ngir dem fële daal ca Europe ñoom ñi nag ñu ngi ñàkk seen bakkan ci diggante janvier bi ak mars mu nekk nag trimestre bu ëpp rek lu ci ñàkk seen ay bakkan ci ay nit depuis 2017 ak léegi annonce bi nag ñi ko xamle rek di organisation internationale pour les migrations ñu leen ngi woowee OIM ñuy wax ni daal ba tey nag ci ab communiqué boo xam ni média yu bari rek daal di nañu koy génnee ñuy wax ne organisation onusien daal ñu ngi wax ni rek loolu yi ñuy wax daal am na nag lu ko gën a kawe ndaxte lu toll ci ñaari junni nit rek daal di nañu leen di wàññi ñu daal di ñàkk seen bakkan ca diggante boobu rek ñuy wax Méditerranée ci depuis 2014 ba tey OIM rek di xam le ni di joxañ baaraamu tuuma yéex gi nga xam ne rek ñi nga xam ni ñoo yor wàllum opération lu jëm ci wër ñi lab ci géej gi ak rek ñëw ngir xeetali leen dañu koy faral di yéex maanaam daal ay tardement yoo xam ne daf ci waral di am ba jur daal lu toll ci 6 accident yoo xam ni téeméer nit ak ñaar fukk ak juróom-ñaar daal di nañu ci ñàkk seen bakkan ñooñu nag bokku ci rek ñeenti téeméer nit ak ñeent fukk ak benn yi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci rek premier trimestre ci atum 2023 Mouhalim Info
Mouhalim Info tey xibaar yi mooy lii rotandi di Queen Biz di ab woykat boo xam ne ni moom dafa nekk taxaw temm fas yéene seetal derub ki ñuy wax Kéba Diakité nag 31 mars ba weesu nekkoon na koo xam dañ ko yóbboon foofee ca mandat dépôt moom nag nekkoon na borom kër ci woykat bi ñuy wax Queen Biz moom nag taxaw na temm ne liñ koy jiiñ defu ko liñ koy jiiñ nag mooy lan. mooy ki ñuy wax Kéba Diakité dañoo wax ni moom kat am na benn mbooloo boo xam ni ci wàllu Pastef la bokk moo leen jiite woon te ñoom ci ay li ñuy dox du jàmmi réew mi biñ ko woowee nag ci loolee moom Queen Biz mu ne moom leer na ko ne borom këram liñ ko téye ni wàllu politique rek la te loolu mu wax du ci deltu ginnaaw ndax borom këram nitu ay jàmm rek la xam waaye wax dëgg yàlla lii moom du ay mbiram Kéba Diakité boobu nag nga xam ne teewoo nañ ko li nga xam ne moom la ñu wax ni moom lañ ko tuumaal bokk na ci malfaiteur mooy def ko lu ñaaw terrorisme yëngal gaalu ko Sénégal gii ay jëf ak ay melokaan yoo xam ni yooyu yëpp day jaxase réew mi ak woo ay way fippu ñu wàcc ci mbedd mi Mouhalim Info. Jakartaman tué à Kër Daouda Sarr, le présumé meurtrier a été transféré au tribunal de Dakar ni ñu leen ko waxee woon Siteu turam dëgg di Abdoulaye Fall mi ngi ci loxoy way takk der yi nekk fële ci gendarmerie bu Rufisque moom mi ñu giiñ ni dafa faat bakkanu Jakartaman bii di Maodo Malick Ndoye moom nag Siteu tey jii yóbbu nañ ko fële ci kërug lattekaay bi nekk fële ca Ndakaaru ci fàttali ginnaaw xeex bu metti bi amoon fële ca garage bi nekk Kunun ci juróomi fan ci weeru avril te ndaw lii di Maodo ñu jamoon ko jam-jam yu metti te ki defoon lool di kenn ci ay xaritam di dawalkatu Jakarta te turam di Siteu Mouhalim. Ousmane Sonko a son propre ministère de la santé, docteur Babacar Niang njiital Suma assistance Babacar Niang ginnaaw bi mu dellusee ci dalal gi mu dalaloon kii nga xam ne mooy njiitul Pastef Ousmane Sonko te mu giiñoon ni dañoo bëgg a faat bakkanam kii nga xam ni moom lañ giiñ ñi dafa ñàkk taxawu Doudou Fall ba mu ñàkk bakkanam te li ko waraloon mooy taxaw bi mu doon taxawu Ousmane Sonko moom nag faxas na ay loxoom bam set wicc ci tuuma yi nga xam ni moom lañ teg ci ndoddam mi ngi leeral ni Pastef ci boppam ñoo ñëwal seen bopp ci bërëbu liggéeyukaay bi di clinique bi waaye amul benn liggéeykat boo xamante ni mi ngi liggéey ci clinique bi boo xamante ni bi duñu taxawu kenn ku fa ñëw mooy leeral ni bërëbu liggéeyukaay boobu dafa am bërëb yoo xam ni dañ koy luyee te Ousmane Sonko dafa luyee woon benn néeg indaale docteur boppam ni nga xamante ni bi noonu la jigéen ñi nga xam ne dañuy mucc di ñëwee ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen doon topp ba ñu am doom ba noppi ñoom jigéen ñoom noonu la ñuy delloowaat ñibbi kon Ousmane Sonko bi mu ñëwee luy néeg daa indaale médecin boppam yoo xamante ni bi ñoo koy taxaw lii firnde li nag mooy moom ci boppam nekk fa woon ndax Ousmane Sonko ci boppam mënees naa wax ni dafa am ay jëwriñu boppam yoo xam ne ñoo yore wàllu wërgu yaramam lii moo tax nag kii nga xam ni mooy docteur Babacar Niang wax yëkkati ay kàddu kii nga xam ne mooy njiital Suma assistance mi ngi xamle ni ñi nga xamante ni bi ñooy ay noonam di wër di wax ni moom ci boppam dafa xaatim benn kayit boo xam ni moo ko lënkale ak waa Pastef nee na loolu amut te képp koo xam ne yëkkati nga yi kàddu jëmale ko ci moom dina la topp ci yoon ndax amoo benn firnde boo xamante ni bi mën naa wone loolu Mouhalim Info. Macky Sall annonce un budget de 100 milliards de francs CFA njiitu réew mi xam la ne ni yokk na natt bu toll ci téeméeri milliards ngir li soxal nawetu ren bi di atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett jàpp atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent dogal bi nag mi ngi jógee ginnaaw bi mu dajee ak jëwriñ yi ci àllarba bi ñu génn ci fukki fan ak ñaar ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ki ñu ko xamal mooy yëglekaay bi le quotidien national Le Soleil dafa mel ni natt bi jóge na ci juróom-benn fukki milliards jëm ci téeméeri milliards mu am yokkute ñeent fukki milliards yu ñu seetlu wuute lool ak at yi nga xam ni moom lañ génn mu mel ni natt bii nag li koy yitteel mooy fexe ba dooleel dëgg li nga xam ni mooy li Sénégal bëgg ci wàllu mbay ngir ñu moom suñu bopp ci wàllu dundu Mouhalim Info. Solidarité et Ramadan. Le Sénégal reçoit 15 tonnes de dattes du roi d'Arabie Saoudite.
mënees na ko dugal ci yëngu-yëngu yi am ci weeru koor at mii ñi ñu dénk ñuy saytu bërëb yi sell yi nekk ca Makka mu di Arabie Saoudite buur bii di Salman Ben Abdel Aziz Al Saoud may na réewu jullit yi lu am solo ci ay tàndarma ngir gunge leen ci weeru sell wi di weeru koor ren nag Sénégal jot na fukki tonne ak juróom ci wàllu tàndarma ñi ngi ko jot fukki fan ak ñaar ci weeru avril bi ñu génn ci loxoy ñi nga xam ne ñoo toogaloon kuréel yi yëngu ci wàllu lislaam ci Sénégal te séddale bi nag dinañ fexe ba mu daj ci këru diine yépp nekk ci Sénégal loolu dina leen dimbali ba ñu fexe ba doomi Sénégalais yi ci boppam jot ci ndimbal lile mu di tàndarma ji Mouhalim Info. Un recensement général de la population prévu entre le 15 mai et le 15 juin 2023 sur l'étendue du pays. bànqaas bi nga xam ne moo tudd agence nationale de la statistique et de la démographie ñu gën ko xam ci ANSD ñooy amalaat beneen liggéey boo xam ne mi ngi tudd recensement de la population loolu nag buñ koy wax mooy lu jëm ci xam ñaata doomu aadama ñooy yeewoo ci réew mi di réewum Sénégal muy loo xam ne région bu nekk département bu nekk commune bu nekk village bu nekk dana am lu tolloog 32 000 agents maanaam fanweeri junni yi ndaw yu teg ñaar yoo xam dinañ taxawu liggéey boobu def ko ba nga xamante ni bi suñ ca paree fii ak weer woowu ci diiru weer danañ mën a xam dëgg-dëgg ñaata doomu aadama ñoo yeew Sénégal waaye itam ci yenn xeetu dëkkuwaay la ñooñee di yeewoo ci réew mi dëkkee loolu nag mu doon loo xamante ni bii mooy juróomeeli yoon Sénégal di ko amal ndax biñ ko jëkkee def c'était en 1976 ginnaaw gi 1988 ba ca toppaat nekkoon en 2002 waaye tamit bi mujj nekkoon en 2013 kon mu mel ni ren mooy doon juróomeel yoon Sénégal di amal loola nga xam ne moo jëm ci xam ñi yeewoo ci biir réew mi loolu nag nekk na liggéey boo xam ni ki nga xam ne bii mooy directeur bi conseil technique am ñoom waxtaan nañ ci benn CDD boo xam ne amaloon nañ ko ca Géejawaay ba xamal nañu daal di lépp jekk na Mouhalim Info. Mouhalim Info ba nga xam ne lagg na ñett bal si dara si diggante Manchester City et quart de finale Ligue des Champions kooku di Sadio Mané nag nga xam ne am na xiiroo ak ŋaayoo bu amoon si diggante moom ak kooku di naataangoom boobu di Leroy Sané ma nga xam ne dafa yëkkati woon ay kàddu yi safaane tegoon ko si ndodd kooku di Sadio Mané bu ngi sukkandikoo si Bild nag nee na ña nga xam ne ñoo diriger club boobu di Bayern nag amoon nañ benn réunion sax ak ñaari joueurs yooyu sax laata entraînement bés bi ba tax nañu jëloon fa benn décision si sutura nag waxtaan ak mën nañ wax ne kooku di entourage yi Sadio Mané ñu jël fa décision ba nga xam ne nag daañu ko annoncé alxames ba nga xam ne daañu waxtaanee ak joueurs yi sénégalais yooyu nga xam ne nangu nañ ne am na njuumte bu am ñoo ngi jéggalu bu baax si club bi ak seeni naataangoo ñëpp si coow loolu amoon seen diggante ñoom ñaar bu ñu sukkandikoo si source bi nag mu ngi indiqué nag ñaari joueurs yi sax jot nañu waxtaan si benn hôtel si coow loolu Mouhalim Info. Boules Fat et abonné. Boules Fat et abonné. Boules Fat et abonné.